mbaa yéena nga ca député yu coalition Benno Bokk Yaakaar yi mbaadu kaddu Moustapha Sarr yi lé porte-parole bu gouvernement bi kon da leen roof tàngoor ba noppi daal yee leen bés bi la journée en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg Abdou Mbow ak naa tàngoom daal démb amal nañu réunion ngir xàccandoo dóorandoo waaye tamit défendre intérêt réew mi jaare ko ci assemblée nationale goo xam ne amul baare yégoo xanaa kay waxtaan rek ba déggoo bés bi la journée xeex bi daal door na ci assemblée nationale diggante député yu coalition Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Pastef fii problème bi démarré na de Alioune Souaré député la woon ci assemblée nationale ci bés bi la journée bépp député bu nekk ministre ba noppi ñu dàq la ci gouvernement bi ñax nga sa poste député ndax doo mën a delluwaat ci assemblée nationale ay waay lii tamit mbaa jàmm la Abdou Mbow président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci les économies waxtaan nag ba déggoo daal mën na am waaye baara yógoo daal du mën a nekk déedéet te lépp lu seen taxawaay ñoom député coalition Benno Bokk Yaakaar yi ci assemblée nationale ci constitution bu Sénégal rek lañ koy teg lii point su ne ginnaaw guerre wi dox diggante waa Benno ga Pastef file ay parlementaire ñu ngay yëkkati seen baat di sàkku dëgg laa lay wax ni waxtaan am seen diggante ngir jafe-jafe yi daal bañ a antu yéegle kaay bi jox kàddu gi Doudou Wade nekkoon président groupe parlementaire libéral ne metteel dëgg la am ci kàddu yi nga xam ne Moustapha Sarr porte-parole gouvernement Ousmane Sonko bi daal yëkkati na ko ndaxte nee na kenn xaaralu woon kàddu yi nga xam ne moom Moustapha Sarr daal yëkkati na ko moom Doudou Wade yamu ca ndaxte nee na boo sagee na ci ñaareelu motion de censure la ñu jëm ci assemblée nationale gile ginnaaw déclaration politique générale bu Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal daal bu ñuy séntu comme ni mu fi amoon juróom-benn fukki at ak ñaar ci atu 1962 ci assemblée nationale gile ci Sénégal Le Quotidien ne Moustapha Sarr kay kàddu yi mu yëkkati daal saf na sàpp ci moom ndax Adji Mergane Kanouté député ci Le Quotidien nee na moom Moustapha Sarr mi daal mérité wul mook nekk ministre ci république Sénégal waaye déet waay yëgle kaay bi ne député yi Benno Bokk Yaakaar yi kay may ñu dara porte-parole gouvernement bu Ousmane Sonko bi ginnaaw kàddu mu yëkkati barki dem moo jaay bés bi la journée njiitu réew mi Diomaye Faye mi ngi ci mbojj mi ak ci wàll wi lii ndax moom président su jógee ci lii dal ci lee te ni ki démb dalal na secrétaire général yu syndicaliste yi ci Sénégal gile ci ngoon gi mu dalal patronat ak secteur privé bu Sénégal ngir bëgg-bëggam di wàññi ko dund gi daal mën a antu waaye tamit ndaw réew mi daal mën a am xëy dëgg laa lay wax ni waaye loolu mooy dëgg waaye Sud Quotidien ne moom Diomaye kay ma ngay wër dëgg laa lay wax ni fan yoon lay jaar ngir njëgu dund gu seer gi ci Sénégal wàññeeku waaye tamit ndaw yi ci réew mi daal am xëy L'Info ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay ma ngay liggéey dëgg ngir daal benn fitna bañ a jax-jaxe ci Sénégal jaaree ko ne ci syndicaliste yi ak secteur privé bu Sénégal te doxalin gi nag mu woote ci réew mi muy patronat yi bu ak syndicaliste yi ñoom ñëpp ñoo ko rafetlu te moom président nee na état bu Sénégal bi na dina def kémtalaay kàttam laa lay wax ni ngir indi saafara dëgg laa lay wax ni ci njàmbatu gaay yi ginnaaw dialogue gi mu sumb ci Sénégal vorso bi ne ginnaaw waxtaan gi mu sumb moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye secteur bu ne nag di nga waajal série proposition yoo xam ne di ko jébal sa njaatige bu noppee jébal ko Ousmane Sonko mi ko war a valider ci conseil interministériel laata ñuy woote dëgg conseil présidentiel boo xam ne danañu waxtaanee njàmbat yépp ñu teg ci kaw taabal gi yëgle kaay bi ne muy patronat bi di syndicaliste yi kay ñoom ñëpp nopp nañu ngir gunge état bu Sénégal gile ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bëgg-bëggam ngir samp industrie ci Sénégal gile waaye tamit fexe ba dund gi daal wàññeeku waaw Walfadjri ne ci commande publique ba toll ci ñeent junniy milliards sunu xaalis moom njiitu réew mi Diomaye Faye engagé wu na ba jeex tàkk ngir patronat bu Sénégal daal dugg ci loxoom Le Quotidien ne ginnaaw mission gouvernementale bi demoon ci États-Unis ci Amérique waa FMI ëllëg ci alxames gi dinañu dikk ci Ndakaaru capitale bu Sénégal te dinañu waxtaan ak dëgg laa lay wax ni ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii Ousmane Sonko ci orientation politique économique bu Sénégal Tribune yéene kaay ne milliards yi ñu leb ci réewum Sénégal dañuy laaj dëgg fan la jaar moo ñu jaaxal ndax tam yéene kaay groupe des médias bi nee na lu ñu gën a leb réew mi di gën a nekk ci jafe-jafe ak ci coono goo xam ne kenn mënu la ko nettali ndax askanu Sénégal ndóol nañu sonn nañu yëgle kaay bi ne milliards yi ñuy leb ci réewum Sénégal daa mel ne lu muy gën a bëri réew mi di gën a sóobu ci ndóol ak ci coono goo xamante ne daal amul arrière ginnaaw lu ëpp ñaar fukki milliards ci bor ci Sénégal gi lay terewul nag coono askan wi nga gën a yokk daal di jëm kanam yëgle kaay bi ne ci jamonoy Abdou Diouf ba ci Macky Sall jaaree ko ci Abdoulaye Wade gi la coono Sénégal yi daal wàññeekuwul xanaa kay ñu dundee yaakaar dëgg ci nguurub njiitu réew mi Diomaye Faye laas ne moom président Bassirou Diomaye Faye kay xal na yoon yu war a jaar ngir dund gu seer gi wàññeeku ci Sénégal waaye tamit fexe daal ba taxaw askan wi ginnaaw comité concertation dund gu seer gi ñu nar a samp ci Sénégal wàññi nag TVA yi ci denrée yi ba ci énergie gi lii lépp doon ay pexe yoo xam ne lal na ko ngir njàmbatu askan wi daal mën a wàññeeku Le Témoin DGID daal lancé na opération zéro tolérance ginnaaw Mamadou Ba mi nekk DG gérant FS Oil bàyyi nañ ko mu ñibbi këram ginnaaw bu mu fayee koppar yi waaye nga yëg nga ñàkk yëg baara gaay ba tey mu ngi ci garde à vue te see ko foofu na mi taw ca Guinée nag gaay mandat d'arrêt international lañ ko nar a fëgg ay waay lii tamit mbaa jàmm la libération na juge bi nag gàntal na bëgg-bëgg IFA génie civil marin ba noppi nag dëggal redressement yi toll ci lu ëpp 17 milliards lii enquête yéene kaay ne décret répartition service yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ba tey daal gisaguñu décret yi donte ngay xaar ba léegi France daal di xëddeen lii Quotidien diggante 2018 jàpp 2023 lu ëpp junniy hectare ci bande filao yi lañuy déclassifié li nekk nar a jur coono dëgg ci alam gi ci Sénégal Tribune yéene kaay ne ndaje
daje nag dëgg am na ci Élysée diggante Macky Sall ak Macron te bokk na ci waxtaan wi jëli coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu ñu génn ak diggante gu ñagas diggante président Macky Sall ak candidat ci élection présidentielle yu weesu Amadou Ba nga xam ne moom Emmanuel Macron moo ngi ci dox tànki jàmm ngir lépp rataxat ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëglekaay ba ne ginnaaw ñaari weer yi ñu def ci bitim réew moom Balla Gaye 2 géndee Géejawaay gi ak gune gi day fan gi Tapha Tine ñoom ñaar ñëpp dellusiwaat nañu ci Ndakaaru capitale bu Sénégal te juróomi fan ci weeru mai gi ginnaaw jàkkaarloo Sa Thiès ak Eumeu Sène dinañ def seen face à face laataal ñuy jàkkaarloo ci arène nationale bu Sénégal laas ne xew-xew jamono bu doy waar moo amee ca Gorée ndax ñaari góor jigéen lañu bettu ñuy sëy ba ca Gundar Kam yëglekaay bi ne li gën a doy waar ci mbiri nag kenn ci ñaari góor jigéen yi daa amee sida mais da ngay seet loolu rek